naa ne ku artuwul da nga atte ñoom seen bopp nee nañ daañu dem nag laxasaayu def ndiiraan dem fa nga xam ne fa la ndox mi jugee ñu fas ko yéenee baare ñooñu itam nee nañ ñu ngi leen di xaar ngir ñoom bu ñëwee jàmmaarloo mën a am autorités yi luñ fiy jëriñ. jaa ngeen jëf ñi nga am mbégte bu baax di leen siyaar ñoo ngi fii ci forage su Fetto di jaajëfal mboolem ñuy topp Touba Mahro Sareet ndoxum Touba tey jii yaakaar naa bu ngeen ñëwee ngeen xoolee sama ginnaaw ngeen gis forage Fetto bi moom ñaare bu layee rek ñu fay ko dem responsabilité fay ab forage nag dafa mel ni autorités yi nga xam ne ñoom la ñu dénk forage yi xamuñu ko muy OFOR ak Maawu Rahmati waaye tey nag damay wax cadre bi nag moo ëmb kuréel yi nga xam ne ñooy dox ci ndox mi yëpp. ndax forage bi ñu jubee màggal gi kon xam na ne fay na fi ndax lan ndax ndoxum taw mi pourtant ngir ñu defar ko ba tooj ko foo xam ne lu mu taw ndox mi du fa àgg loolu du dara du laajul sax budget dara te bu ñu waxoon sax waa koñ ñu defal ko seen bopp waaye nag dañoo yàgg a wax ndoxum Touba amul ay taxaw waxoon naa ko taw bu njëkk ba dafa taw samedi forage bi fay dimanche lundi mardi mercredi lañuy soog a jubli ci forage bi ñu mën ko taalaat yaakaar naa boobu lañ ko taal suma jiwu mercredi kon dem na juróomi fan taw bi yaakaar naa xam ngeen keroog àllarba la waaye alxames ajjuma samedi dimanche tey forage bi mi ngi fay yaa ngi gis duggee ci biir dëkk bi li nit ñi wax dañoo wale mënuñoo dem fenn ndox mi toll seen digg seen kër yi seen matériel yëpp yàqu waaye amuñu ndox muñ naan teg ci nga xam ni dañuy dem rooti dem marché ku mën a fexe ba génnoo sa kër it da faaw nga dem rooti booy ba dem marché faaw nga xuus kon au moins teggi benn coono bi rawatina bii nga xam ne pour tegg ko du dara ndax bu neexee OFOR fii nii mën nañ ci def benn fondement bu kawe boo xam au moins dana mat 2 mètres ak ci li nga xamante si ni mooy armoire comme fii sor la boo xam ne day faral di am ndox jàpp naa ne ngir ñu xam ni ñu koy saafara loolu farata dëgg la waaye itam di woo ñi nga xamante si ni ñooy autorités yi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre am Ousmane Sonko ak l'ensemble gouvernement bi rawatina ñëpp ñi nga xam ni seen loxo laale na ci lépp lu jëm ci wàllum ndox moo xam mu ñu naan moo xam mi nga xamante si ni mooy sonal nit ñi di woo Touba ca kanam di woo mairie bu Touba di woo bonne volonté yi di woo ñëpp gis nga lii du problème boo xam ne dañ koy saafara ci day ñëw indi ay ñetti moto pompe ñeenti moto pompe ñëw taxaw sol seen équipement ñëw taxaw ni saafara nañ ko dañ koy saafara mu déedéet quartier bi ñu duggee ci biir li askan wi wax mooy ndox miy taw fii su fekkoon ne moo kon duñ am lu ñu duñu am benn jafe-jafe yaakaar naa dégg ngeen ko ci image yi ñoom ñu wax ni ndox mi faneen lay jóge di ñëw te nag wax naa ne ku artuwul da nga atte ñoom seen bopp nee nañ daañu dem nag laxasaayu def ndiiraan dem fa nga xam ne fa la ndox mi jugee ñu fas ko yéenee baare ñooñu itam nee nañ ñu ngi leen di xaar ngir ñoom bu ñëwee jàmmaarloo mën a am autorités yi luñ fiy jëriñ ndax dañu bàyyi bañ ne rënkum ñoom ñu soog a atte police di ci amu yoon hôpital di ci amu yoon déedéet li war a am li responsabilité dañuy wax ne gouverner c'est prévenir waajal li nga xamante si nii moo nekk suñu kanam naka la ñuy def ba lii du am jàmmaarloo bi du am waaye naka la ñuy def ba ndox mii man fee jóge naka la ñuy def ba forage bii toujours mu mën di tàkk di joxe am ndox ndax loolu la ñuy xaar ci moom ab forage fay ko 1 heure de temps soo ko defee xañ nga ay junni nit ndox loolu ñi ñu ko dénk ñooñu gën a xam kon responsabilité buy fay ab forage sous-préfet war naa jëkkati kàddoom pour ñu fay ko waaye autorité dëkk bi yëpp war nañ ko ba ci chef de quartier war nañ ko yëgale dañuy fay forage bi parce que dañuy def nangam bu fekkee respecté nañ dëkk bi dañ ko war a delloo ak xam bi mu am kon nag nun en tant que reetet lépp luy jafe-jafe ci ndoxu Touba mënuñoo am bañ cee wax ndax dañu am ndigal ci di ko wax lépp luy yàqu-yàqu dañ ko wax lii nag ab yàqu-yàqu la amoon na amaat ndax bu ëllëgee du amaat nu ñu def ba du amaat ñi ñu ko dénk nañ def seen wareef sëñ bi am na ñu dénk ndox mi Maawu Rahmati état am ñu ko dénk muy OFOR hydraulique nekk fi cadre bi nekk fi sous-préfet nekk fi maire nekk fi ab sous-préfet nag mooy bàyyi dëkk askan wi bu seen bët xonqee dañ ko war a gisuñu fi sous-préfet gisuñu fi maire gisuñu fi benn autorité loolu du dëgg te du yoon te bu fekkee ne dañ leen a jox pour ñu taxaw war a taxaw askan wi ñoom war ñoo fexe ba def li nga xamante ne mooy seen wareef bu dul loolu autorité yi nga xam ne ñoo leen supérieur nañ ci jël ay matukaay mën a saafara amoo ndox moo naan say bagage yàqu say armoire matériel frigo yi lépp tëmb ci ndox mi dansé muy loo xam ne wóorut courant bi ne fi loolu lu méttee méttee rek kon mbokk yi jaa ngeen jëf ñi ngi am mbégte di leen siyaara bu baax a baax di wax ni fii yàlla bu ñu fi ñëwati di wax lu mel nii saa bu ñu fi naree ñëwati na fekk ñoom defar nañ ko ba du jar ñu koy wax jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.